xam naa kon moom la ñuy maase ñun ñëpp rek déglu baaxee ñu bind boo xam ne ab jàngat lay doon ci mboolem taalibe yi ci xaside yi nga xam ne sëriñ Mountakha Gueye wàcce na ko léegi ci fulkum njaareem ñu maase ko déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki njaareem yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, mbokki réew mi mbokki bitim réew di nuyu ñëpp te di leen siyaare te am mbégte bu baax ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko ngir ñu waxtaane lenn ci mbindi sëriñ bi, rawatina fulku bi nga xam ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha lañ koy amale. di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Mountakha da ci teg jëwrinam fii ci njaareem di sëriñ Fallu moom sëñ Basiru ak njaboot gi mu àndal mboolem liggéey bi ak dongay tërbiye yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yore jumtuwaay yi jàllale mboolem loo xam ne ñu ngi koy saytoo fii ci fulku bi nag moom li mu wun dafa bari ndax sëñ Touba dëkk bi rek day dëkk boo xam ne dafa barkeel. sëñ Touba tuddee ko bu xantul mubaaraka mu nekk dëkk boo xam ne dëkk la ci dëkki sëñ Touba yi. sëñ bi sancaloon ko boppam nekkoon fi diir bu yàgg. wax ci dëkk bi nag ay mbir yu baree bare joxe woon ndigalu lu ñuy jàng fulku bi. kon ñun sant yàlla lañ def bi ñu yàlla defalee tawfeex ñu koy fekkee, rawatina ñu koy defee fii ci njaareem ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha. xaside yi nag fulku bi buñ ko waxee mooy lenn ci xaside yi Serigne Touba yu ñu boole saytu ko nos ko ci genn buum def ko muy fulkul masoon ñu koy jàng. te sëñ Touba nag daa am mbir yu baree bari yum ci waxoon na ni sëñ Abdou Karim Touré da ko mos a laaj bis ni ko sama téere boobu ñuy jàng ci njaareem di ko tudde fulkul masoon wundu na loo xam ne ku ko xamoon foo nekk lu mu sori da nga dem dagg sa yitte ñëw barkeelu ci. kon nag ñun alhamdulilah biñ ko fekkee xasida yooyu nag di mbindi Serigne Touba yooyu ñuy jottali dafa bari lu mu wundu ndax sëñ bi daf lay wax ni jógewul fii. benn nat ci ay mbindam rek daa wax ni wa habliyal xirtaasa wal middaada wa habliyal aqlaama wal widdaada. loolu tamit day loo xam ne alxirtaas mooy ay kayit, middaad mooy ay daa, aqlaam mooy ay xalima. maanaam loolu sëñ Tuubaa bu koy ñaan kayit yi ñu jënd ci bitig yi taxul mu koy ñaan. te waxoon nañ ni 9 tonnes 500 la bind, lenn li ma jëmee ko ci yàlla suñu borom, lenn li ma jëmee ko ci yonente bi, lenn ma jëmee ko ci mbindee fii. kon loolu day loo xam ne du ay caaxaan. te waxoon na ni mbind moomu li muy foor du mbind mu may xalaatal sama bopp di ko bind nii, waaye kitaabati min lawhin mahfuzin tunqalu laa yamtarihi fiihi nabihun yuqal. dafa nekk mbind moo xam ne ci min lawhil mahfuz la jógee dir toog ko ci samam xel ma koy bind. kon loolu beneen dimension lay am. te kon dégg naa ko léegi Moustapha ak sëñ Mountakha Gueye wax ko ci biir li muy jàng, daa wax ni sama mbind mi dañ cee dëxëñ mbootum laa ilaha illallah ila tawaali fi yaquudulaaha asraara laa ilaha illallah. te mbootum laa ilaha illallah buñ peese woon juróom-ñaari asamaan peese juróom-ñaari suuf buñ ko tegee ci balance teg mbootum laa ilaha illallah ci balance, mbootum laa illallah daane ko. te Sëñ Tuubaa nee na sama xaside yi dëxëñ naa ci mbootum laa ilaha illallah. kon ku xamoon njëriñul fulku bi, xam li mu wundu, xam li nga xamante si nii moom la jëriñ, fu nit nekk dana dagg ay yitteem ñëw ci. ndax xaside yi chanru la, dafa am lu ñu tuddee nasmu, am lu ñu tuddee nasru, am lu ñu tuddee chanru. xasida yi nag ci lañ mën a xami Serigne Touba ndax dimension Serigne Touba ak tolluwaayu Serigne Touba ci xasida yi la koy feeñale. kon day lu yéeme loo xam ne dañoo sant yàlla bu baax ci fekke gi ñu koy fekkee, rawatina ñu koy defee fii ci njaareem. di ñaan yàlla suñ borom nangul ñu ko te tisaare ko ci mboolem adduna, ndax xasida yi Serigne Touba yi benn bayit képp njëriñ la ci mboolem maanaam diiwaan yi nekk ci adduna yëpp. kon nag Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar yaak télé bi nga xam ne moom nga àndal. yàlla daan bu baax a baax ñu ngi sant mboolem média yi Jurbel yi nga xam ne ñu ngi amal direct bi yëpp. bu ñu limee dañuy jum ndax ñu fi teew ñëpp bari nañ, moom lañ doon ma xamal léegi. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal yàlla taxawaay bii ngeen am ci fulku bi di ko am nga xam ne fu nit nekk ci réew mi ak bitim réew man di ko seetaan. ñoo ngi leen ciy ñaanal seenu yëkkatiku àdduna ak àllaaxira bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak ku wér ak Seydina Muhammad.